Leçon numéro 52 Masalikul Jinaan. Wansur na nga xool bi ay nay ni ca sa ñaari bët ilayhim jëme ca jaami yàlla ya abada ba faw ay ni sarihatin gëti sariha nag nga leen war a xool muy fexe ba loo ca man sa kemtalaayu kattan ca ña lay déglu nga fexe ñépp teg seen tànk fañ war a teg ba am ngërëmal yàlla kemtalaay sa kattan nga fexe ba loolay am bi amrin ci nga di leen digal bil huda ci ñuy jëfe ak jub wa nahyin ayit nga di leen tere aydan ba tey an jamihil munkari ca mbooleem la nga xam ne sunu boroom du ko sib maanaam sunu boroom bëggut loola nga di leen tere ba bu ñu ko jege maa iqaamatil hudoodi ànd ak nag nga boole ca fexe ba ñu taxawal sàmmonteeg dëhëli yàlla yi ñuy jëfee la yàlla bëgg te bàyyi la yàlla tere te yem fañ war a yem forceb yàlla ba ñu yem ca képp dëhëli yàlla yee ñu jëfanteeg yépp sàmmonteeg lépp fexeel ba ñu lay diglu ca mbooloo ma te nga am ca ñoom baat fexeel ba loolay dox ca ñoom waskuri na ngay sant isa nahum seen ak rafetal in ahsano bu dee rafetal nañu bu ñu jëfee jëf yu rafet nag te sell na nga leen ca gërëm ba ñu gën a sawar ca loola wa ay ni aqiqatin te nga di leen xool gëtti aqiqa mooy ca dëgg-dëgg nag ak nuñ man di mel ñor nañ yàlla mi leen sàkk indi leen àddina neex nañ yàlla yàlla bëgg na nag ñu ne àddina ñoom moo tax mu teg leen fi kon na nga nangul yàlla loola nag ñëpp nangul ko mu ne àddina nag nangul ko teg gi ko fi yàlla teg ndax yàlla xam lu tax mu bandi leen mu bind leen bàyyi leen fi nag waaw nga nangul leen loola nag bilonsri ci nga di leen dogal ngant ca seeni matadi bilonsri ci nga di leen jéggal ca seeni matadi bilonsri ci nga di leen dogal ngant inda zeyni fa seen ak ñaawal te def nañ lu la neexul nag jéggal leen ci dogal leen ca ngant ca loola wala tuwaaxishum bu leen jàppe bi maa ca la nga xam ne asaw kaa mooy nañ ko say bëgg-bëgg aw manaxoo kaa mbaa ca la nga xam ne xañ nañ la ko jox ko keneen bu leen jàppe min hu loolee nag aw asaw kaa mbaa sax ñu lor la lor ya ñu la lor ñoo bindee fi yàlla yi bu leen ko jàppe nag ndax na nga jàpp ne li annahum naka ñoom fii xabdati rahmaani ña nga nekk ca ngëbëb aji yërëme ja di yàlla moo leen di moo tee ca seeni jëmm di leen defloo ak di leen bàyyiloo lu ca nit def rek dogalab sunu boroom la wa jabrihi ak forceb sunu boroom doxalinu sunu boroom mooy feeñ ca nit ña ak seeni jëf ak seeni wax fii kulli ma awaani ci bépp jamono noonu lay amee yow julitu yàlla bi jàppal ne inna lesi naka ka nga xam ne yoolii ka moo lay méng maanaam moo lay jox naka kooka yàlla la tudd man haa naka ka nga xam ne moo lay xañ yàlla la tudd aw darar mbaa ka nga xam ne moo lay lor kooka na nga jàpp ne mooy subhanahu wa taala mooy yàlla kay def yetti yooye yépp
huwa moom ilahuka mooy sa buur muy yàlla di sa boroom taxalaa kay aji kowe laa basar du caagéen mukk muy mbindeef kalay jariñ yàlla kalay jox yàlla kalay lor yàlla kalay xañ yàlla waaye bu ko jiiñ mbindeef wakufa na nga fekk mboolem xeeti lor ya wakufal haza mboolem xeeti lor yoo xam ne xam nga ko nang ko fekk anhum ba bum egg ci mbindeef yi mboolem xeeti lor ya nga xam ne tamit ma ngay bàyyi ko ca yow fexeel ba bum egg ca mbindeef ya waxtiihim tayit na nga jox mbindeef yépp u xooxawum seeni aq su dee ne dañoo yeyoo aq joo leen war a jox ne nga leen ko jox wasbir ta nga boole ca muñ nag azan lor ya nga xam ne min najwihim bàyyi ko na ci seen ak wàll jëm si ci yow buñ la loree na nga ko muñ maa siyaasati nasihati ànd ak doxalin wu laabiir aw doxalin wu ànd ak laabiire dee ko doxal sa digganteeg nit ñi abat ba faw wa safqatin ak ñewanti nay bàyyi ko ci yow di dem ci mbindeefi sunu borom yi wa rahmatin yërmande nay bàyyi ko ci yow di dem ci mbindeefi doona asat ci lu dul ak kañaan góorgóorlul ba bu genn kañaan bàyyi ko ci yow dem ci nit ña wa asinil xolloxa na nga rafetal sa jikko saahiran ci lu feeñ lahum jëmale ko ci nit ña maa in xibaadin ànd ak nëbboo nga xam ne nag baa ci nan nëbboog biir la yenn yi nga xam ne nag sa soxlaay bopp la te bu sottee amal la njariñ dëppook ngërëmal yàlla nag du ca gën ñëpp a koy xam dee ko ndaq nag dee ko nëbb nag dee ànd ak nëbboog biir nag ndax ñu bari buñ xamee fa nga jëm doo fa yegg kon sépp soxla soo xam ne bu sottee amal la njariñ te dëppook ngërëmal yàlla dee ko nëbb ak biir waaye nag wa ammahum na nga matale ci ñépp nag baax ya sunu borom joxoñ te nga war koo matale ci ñoom ne lépp mat bi rifqi nga boole ceg ñëwanti jëmale ci nit ña wal ihsaani ak rafetal nay bàyyi ko ci yow di dem ci bindeef ya mahsiyaana sadrin ànd ak nga ñoŋal leen ca sa xol kenn ku nekk na nga ko ëmbal lu rafet ca sa xol sadrin jee ab xol lay firi kon kenn ku nekk ni yëg ne la nga ko dencal ci sa dënn maanaam ca sa xol lu ñoŋ la lu sell la kenn ku ne ëmbal nga ko ëmb bu rafet wa qasdil xayri tayit na nga jubale aw yiw ca ñoom wal amaana ak wóolu fatamil na nga ca boole di jeng li rabbika jëm fa sa boroom fii azahum ca lor ya nga xam ne ña ngi la koy lor bu fa nekk di jéema xuloog ñoom ak meronteeg ñoom lu la bindeef ya lor yow jenga rek jëm ca sa boroom fatil ka naka loolu daal nixmatun ay xiiwal la alayka ca yow yaa xalil yow ab xarit yaa ngi jàng téereb sëriñ Tuuba bu ñu naan Masaalikul Jinaan lu nit ki baax bu jàngee téere bi jëfe ndigal ci sëriñ bi digle day gën a baax na mu baaxee woon yàlla na nu bari baax faslun li ab dog la wa minhu bokk na ca lala nara yiir ba doo am ngërëmal sa boroom fastami na nga déglu ikayati sama nett li man sëriñ Tuuba alxamal say jëf lu mu bari ak lu mu baax muy jëf yi ngay jaamoo yàlla boo ca aawee rek jëf yooye dina mujj doon ab yiir baare sa digganteeg sa boroom kon bul di sukkandikoo ci sa jëfal li yàlla santaane te wéeru ca yàlla te yaakal yàlla kon laa tax tamit bu leen di sukkandikoo alayhi ca seeni jëf
waaye nag na ngeen ko jëf na ko yàlla bëgge waaye nag bu ngeen paree ngeen yaakaar yàlla bu leen yaakaar jëf ci kon bu leen di sakkandikoo ali yi ci seeni jëf ay suma asala foofi xamee ne jëf yooya am na muy ay suma asal lu jëf ja bari bari bu leen ko sukkandiku jàpp ne nag puisque jëf ngeen rek yàlla sañu leen na dugal sawara yàlla sañ na lu ne lu ko neex def boo jëfee ba jëf ji baax teewul nag sañ-sañam ba nga bàyyi kook moom yaakaar ko moom yàlla waaye bul yaakaar jëf ci ndax day mel ni da nga am droit ci yàlla te yàlla kenn du am droit ca moom laa tatluban bu leen di sàkku alayhi ca jëf ja ajran ak pay wa sawaab ak ab yool bul jëf ngir bëgg yàlla fay la bul jëf ngir yàlla fay la yool ba ndax yaar yooyu bu taxee ngay jëf yàlla taxatul da nga bëgg a doon buur bëgg ku la fay nga noosi àjjana waaye yàlla taxul yëg sag njaame di jaamu borom jaam bi taxut sa bopp a tax kon jëfal ngir yàlla jëf yooyu moo gën a kaweeg pay doon leen te ne nag jëf yooyu ngay jëf ngir yàlla fay la am nag pay waaye jëf ngir sopp yàlla ragal yàlla sàkk lu neex yàlla moo gën a kaweeg pay ñay am àjjana yu kawe ya mooy borom jëf yooyee mu ne bul di yaakaar sa jëf dong bàyyi fa yàlla li kasratil xillali ngir mën naa bari ay rëcc fii ca jëf ja fil isaab keroog yowmal xiyaam bu ñuy isaab bu dee sa jëf dong nga yaakaar buñ ko seetee gis rëcc ya manqué ya ak matadi ya ak yàq ya su boobaa doom fenn foo jëm kon jëfal li yàlla bëgg te yaakaar yàlla buñ demee ba yowmal xiyaam jëf ja am ay rëcc yàlla ma nga yaakaaroon moom du tas sa yaakaar yàlla ma taxoon ngay jëf moom du tas sa yaakaar yàlla nu yàlla xiir ci nu wéeru ci sunu borom tey jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem te yaakaar ko te boole ci di jëf ay ndigalam